بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر كلمة مع لو تانغي روكو دما لay روكوال سيدتي قصر بوتيفار المعظمة لسيدا حط شأنه وانكسرت شوكته وبلغ حصنه دولم دمنا خلاتم دمنا فوق اب موي سانغ بي لغي سيدتي لا تبالغي في لوم نفسك أبدا فأنت تبقين دائما السيدة زليخة وشأنك في كل يوم أعز من ليك اليوم أقيمت مراسم علمت ذلك لكن مزاجك وما الفرق عندي بين أمين حوتب آخر لكن كان كسائر نساء أشراف مصر إن قلبي لا أحتمل مشاهدة وماذا عن مراسم حفل تتويج ملك jotaay bi nga xamne nak ci lañu fal bour bu bes bi noko gisee أنا مجبرة على المشاركة ولكني لست على ميزان ملائم للتزاحم نساء الأشراف waaw man ko mo numay def mbokk yi gis ngeen nonu da melni mbaxana bour bay nek nonu bour bu bes bi gis ngeen nek ni nak organiser nañ fale bi armée bi ñew nañ ndaxte dañoo war a fal buur bu bees muy Amin Xawtib Arabia waa labbe ñu ngi noonu soldat yi tamit ñu ngi noonu léegi Nefertiti est-ce que mooy sangu léegi jigéenu dëkk bi yëpp mu ne waaw te dafa rafet sax di nga ko gis mooy soxna buur bi léegi mooy soxna Amin Xawtib Arabia Zuleyxa nii la mujj mel kon lii moo ko teg boppam de nu mel rek moo ko teg boppam لقد سمعت أن أمين حوتب رابع لا يعترف أصلا لآمون بالروح نقول درس يلي جملين فيرضى اليوم إذا أن يقوم الخلاف léegi kon loolu bu fekkee gëmuleen kon Alex Maaw nan la mën a jëlee mbaxane bu ko teg ci boppam loolu du muskila parce que ci aada dëkk bi buur bi Alex Maaw nga xam ne moo jiite li nga xam ne mooy église ñoom ñaar moom ki jiite armée bi ñooy jël mbaxane buur bi tegal ko buur bi nee na ko man gis nga binaaru li mu wax nee na wóor na ma ni ay changement yu bëri ay soppeeku dana am bu buur bi góor bi toogee ku ndaw bi waaye moom da gëmul yàlla moom dina ko di jafe-jafe nag ñàkk gëm buur bi ñàkk gëm gi mu ñàkk gëm yàlla yi muy église bi dana ko di jafe-jafe loolu day foog mosoo dégg mooy wane ni buur baa ngi ñëw kilifa gaa ngi ñëw nga ñëpp rokoal nañ ko ñaar ñoo ko dar muy Alex Maahu bi jiite église bi cay labbe bi gën a mag di sëriñu dëkk bi ak ki nga xam ni moo jiite armée bi muy Potifar ñoom ñaar ñoo jiitu noonu waaye gis ngeen ni buur baa ngi noonu nekk ci digg bi mooy Amin Xawtib Arabia daal di doon baayam nag yaayam féete ko nële ca càmmoñ ga waaye soxnaam it féete ko ci ndejoor bi ñu daal di koy accompagner ngir nag war koo jox ndonool baayam war koo solol mbaxana buur bi li nga xam ni moom la baayam
jiite woon ñu delloo ko ci loxoom. kii dinañu am de benn aaya bu ñu gunge tey incha allah te mooy aaya 43 ci suratu Yusuf wa qaala al-maliku inni ara sab'a baqaratin siman ba mu jeex loolu mooy aaya bi nga xam ne mooy gunge tey jotaay yi ñaar fukkeel bi ak ñeent incha allah ñu alif maa mi ngi noonu nag da cee ne def aada yi nga xam ne moom lañ doon lañu defal buur bu toog bees yow mi nga xam ne yaay yàllay niil muy dex bu mag gi mu mag gi yow mi nga xam ne yaay yàlla kilifa yi nekk yëpp du Misra yëpp yow Amun yow yàlla yi yow mi nga xam ne yaa mayoon Firawna yi seen doole yaa leen ko mayoon niil yaa ko may ak seddaayam ak neexaayam muy dex bu mag yaa may Misra màggaayam montagne yi tamit yaa leen may seenu kawe ñu ngi lay ñaan nga may xale bii nga xam ne mooy àtte dëkk bi tey te muy ameen xawti arabia mu am katte goo xam ne moom la kattan gi buur yi amoon ak may ko teraangay niir ak li nga xam ne mooy kawe lépp luy montagne yi muy pyramide yi na nga ko aar te musal ko ci lépp loo xam ne ay noonam lañ ci kitteetiin mirtaaniin ak ayu waa sow yal na nga ko defal ak kawe yal na nga not waa ji ci ñëpp ñu ko danga may tamit yeneen yàlla yëpp ñu aar ko ci kanamam waaye aar ko tamit ci ginnaawam loolu lañ lay ñaan waaye mbokk ñu dellu ca kaso ba nag xool ndaxte Youssouf ñi mu dëkkaloon ñi mu nekkal ca kaso ba nekk ay architecte ak ay grand technicien yu mag ñi ngi ci nga defar rafet na de لقد أظهرت ببراعة مهارتك الفائقة في بناء هذا البيت. لقد كنت من السابق شيدت الكثير من المباني في مصر. حال كحالك نشقى كثيرا في إعمار الدنيا التي سوف نرحل عنها. dañuy sonn ci tabax àdduna di ko taaral gis nga mi ngi commencé placé tamit ba tey waaye daa mel ne am na ñu indi xibaar de. خبر مهم يوزرسيف. إن الخبر الأهم للناس في الدنيا هو الموت. رحل أمنحوتب الثالث إلى الغرب وكان أمنحوتب الرابع العاش. يخلق حمولة الخبز والزاد. سمعنا ذلك. إن مركب العرش والحكم ثابت واقع. إنما الراكبون هم من يتغيرون. فيوم لأمنحوتب الأول. amoon na bisu Amenhotep bu njëkk ba Amenhotep ñaareel bu ñetteel bi tey Amenhotep bu ñeenteel moo fi nekk tey bu mu ne kooku nag jot naa ko gis ba ma nekkee xale waaye moo gën Amenhotep bi fi jaatoon a jaar nag xale bi moom moo gën moom la xam mu dégg nga li ma wax لقد ترك أمنحوتب الثالث bàyyi na këram comme ni waa ji defaree palais bi noonu bàyyi noonu ko bàyyi dem yoonam ndeysaan gis nga waa ji architecte la gis ngeen mbokk yi ñi fi denc ci kaso bi ñëpp ay tedd la ñëpp ay bopp lañ moo tax malaaka bi ni ko woon sa borom dafa bëgg nga def ci palais bi am ñoo nga def ci kaso bi am fa ay nit yoo àndal ci li nga war a liggéey àdduna bi ëllëg boo génnee kaso bi moo tax ndekete ay technicien ak ay architecte ñoo fi nekk waaye tamit li nga xam ni ay ingénieur ñoo fi nekk li nga xam ni ay kilifa yu mag a mag lañ ñu am xam-xam dañ leen yu ci bëri leen tuumaal ci loolu waaye mbokk yi daa mel ni buur ba jël na nguur ga waaye ma nga tëdd di nelaw ma ngay gént nag allahu akbar mbokk yi géntu Amenhotep ar-rabi' bi tàmbali na lan la gént alquran danañu ko nettali mooy yàlla wax subhanahu wa taala ci alquranul karim ni wa qala almaliku inni ara sab'a baqaratin siman ya'kuluhunna sab'un 'ijab wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat yaa ayyuhal malu aftuni fi ru'yaaya in kuntum li ru'ya ta'burun ñun mbokk yi
li mu njëkk premier gént gàngoog géej gi maanaam dexu niir fees bay tuuru waaye am ay nag yu ci génn wàññi leen mbokk yi nag yaa ngoog ñeent a ngi nii ci kanam wala ñett a ngi ci ginnaaw ñeent a ngi ci kanam mooy juróom-ñaari nag la génn juróom-ñaari nag yoo xam ni niil dafa fees bay tuuru dex gi ni juróom-ñaari nag yi duuf di ci génn nag ñu ngi noonu wa fiñ génne mbokk yi gis nga gént gu rëy nga buur bi dafa toog rek guddeem gu njëkk ci rek mu gént li juróom-ñaari nag yu duuf génn ci dexu niil mu fees dell bay tuuru waaye da ngeen gis lu mu àndal de dex gaa ngay tuuru dex gaa ngay dellu mbokk yi dex gaa ngay dellu di set gis ngeen de ndox maa ngay dellu allahu akbar xool leen pyramide yi montagne yaa ngi ne la ci ginnaaw waaye gis ngeen dex gi fer na léegi dex gi fer na woo koŋ waaye daa mel ne am na lu ca génnaat de allahu akbar yeneen juróom-ñaari nag ñu ngay génn nag ginnaaw ba nga xam ne dex ga fer na woo koŋ yeneen nag a ngi yeneen nag a ngi génn allahu akbar moom yàlla wax ni loolu la buur ba wax ni buur bi dañuy gis naa juróom-ñaari nag yu duuf génn ci dex gi di lekk juróom-ñaari nag yoo xam ni juróom-ñaari nag yu duuf juróom-ñaari nag yu yooyu di leen lekk gis nga moom la gis nga juróom-ñaari nag yooyu ñu génn ci fi nga xam ni mooy dex bu wow gi léegi nag ña ngay lekk nag lan gis nga ma ngay wan na nag yi nga xam ne dañoo duufoon kon nag yu yooyu ya ñooy lekk nag yu duuf ya allahu akbar jënt gaangoo ko loolu la wax ma ni gis naa juróom-ñaari nag yu duuf juróom-ñaari nag yu yooy di leen lekk gis na de woote wàllu yónnee nañ nag woo Côte d'Ivoire ndaxte bàyyam nee na ko woon Amin Xawtib Saalif mi gaañu nee na woon na xale bi lu la jaaxal rek wala sa yëpp mbir dee ci diisoo ki nga xam ne mooy Côte d'Ivoire yéen ñan ماذا تريدون في هذا la ngeen si wut ci guddi لقد جئنا من قبل ci kilifa gi ñu wax Amin Xawtib Arrabi fa lañ jógee نحمل رسالة لجناب dañoo yónni benn yónnenti ci Alixmaahu انتظروا ريثما أخبروا جناب بديامون taxaw leen ma waxtaan ak ma wax ko Baryamun moo topp ci Alixmaahu kon buur bi gént na woote na nag pour daje am ñu xool na la ñuy waxtaane nag fan la ñëw ci église bi ماذا تريدون في هذا الليل ما الأمر lu xew لقد رأى إله مصر yàlla ji من حوتب الرابع مناما وقد طلب gént goo حضور xam ne da جناب koo yéem ألحماه إلى القصر من woo أجل nag تعبير moo ni رؤيا nañu woo Amin Xawtib اذهبوا أنتم nañu woo وسوف pour mu ñëw nag أخبر في الحال جناب ألحماه dana ko waaw demal maa ngi ko danaa ko wax Alixmaahu nee na kon buur bi dafa gént ku ko yéem mu ne nañu woo Alixmaahu pour mu ñëw firé ko gént gi comme que mooy sëriñu dëkk bi سيدي إن لم تكن حالكم على ما yow يرام day sa wér-gu-yaram demeewul noonu أسأله أن يعفيكم te nga bàyyi ma yónnee wax ñu jéggal la rek لا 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 ñu لا jéggal la nga toog comme que wéeroo كوتيفار لم يطلب من آلهته العذر أبدا nee na ko هذه Côte d'Ivoire nag du joxe في ngaan تنفيذ أوامر ci mbir yu demee nii المرض ليس حجة للتلكؤ في تنفيذ waaw الأوامر ñun rek dañuy dox ci wéyal ndigal قل لي ما wax القضية ma lu xew لا su أدري xaw ma ko mu lu xew
هورنهوب يقول Hornhop daal nee na mbir mu am solo la. هل ترى كيف حرمونا xoolal rek ni ñu xañe ay nelaw ci guddi gi yàq nañ ألم ci nelaw يكن yëpp. حريا بأمن حوتب mënu انتظار woon Amin Xawtib mënu woon a الصباح bàyyi ba suba ليقص رؤياه على bu ko defee ñu المعبرين. woo firikat yi ñu firi ko nga nelaw rek ndeysaan lekk ak nelaw هيا أخبروا بعض xam nga nitu المعبرين yàlla mbokk yi du fanaanee nelaw ba bay kii de إلى القصر مباشرة. nee na ko léegi waxal يسرع. waxal ñi firikat yi génn fii ñu fekk ñu jàppale ba gaaw allahu akbar waaye buur bi gis ngeen ko mi ngi baagante rek ndaxte mbir mi yéem na ko moo tax ab yan dafa diis ab yan moom عالي المقام بوتيفار بوتيفار والكائن الأعظم ألف ماهو يطلبان إذن الدخول ñu ñaan ndigal pour dugg si kon am nañ ndigal يحيى الحاكم kilifa gi yàlla ju mag ji Amin Xawtib saab na dund ak jàmm لقد قلقنا عليك يا جناب الحاكم ماذا lu حصل؟ xew baa jàmm la نرجو ألا يكون في الأمر ما lu يسوءكم. lu xew daal yaakaar naa du nekk lu ñaaw moom رأيت damaa حلما gént gént عجيبا gu yéeme قد يكون mën naa سيئا ñaaw mën naa andi ñaaw mën naa nekk lu bon nag waaye man tamit mën naa nekk lu baax it وقد يكون mu ne حلما mën naa nekk tamit gént goo xam gént fen la mën naa doon رؤيا الحاكم لها kon تأويل loolu daal mën nañ koo firi de gént gi mu بل gént هو mën nañ ko الخير والصلاح. waaw yàlla na ci aw yiw topp rek لقد أرسلت بطلب المعبرين yóbbante naa nag pour سيصل ñu wool ma ñi nga xam ne ñooy firi gént ñu ñëw مهما كانت فقد أصابتني بالهلع. mbokk yi gis ngeen xel mi dem na ca kan Binarus xel mi dem na ca Abu Bis moomu ñu wékkoon gis ngeen boobu ba léegi nam toll waaye xam na ni kon am na ko war a mën a firi gént gi mbokk yi gis ngeen ka ñu wékkoon ba tey وأنت waana بناروس Binarus فتأويل رؤياك هو أنك ñu بعد koy fàttaliku ne ko ginnaaw ñetti fan di nga delluwaat الأولى ca buur ba yoraat ci liggéey ترتفع مكانتك nga وتنال jëlaat عزة sa لك teraanga سقي الملك ابن حوتب. بيلاروس yàlla gis nga la ko buur ba la ko Yusuf waxoon lay fàttaliku nii أولست أنت xanaa du yaa ñu doon jox ساقينا؟ yaa ñu doon yaa yoroon suñu wàllu naan خدمتكم على ak المقام. kay liggéey rek lay wéy de gis ngeen mbokk yi loolu Binarus di fàttali kon xam na ni gént gi Yusuf war na ko mën a firi waaye nag Abu Bis yow nag moom فستصلب بعد ñetti 3 fan أيام boo génnee ci kaso bi danañ la wéet وستبقى muy معلقا la nga بعد xamee ni الحال بينما mooy fayu تأكل say الطير jëf من رأسك waaye picc yi وجسدك. danañ lekk la nga xam ni mooy sa bopp loolu mooy sa gént يوزرسيف. ما أوفاني بالعهد man الذي matuluma قطعته kóllëre ليوزرسيف ga de بتذكير الملك. la ma waxoon ca buur bi sax fàtte woon naa ko مضت 7 سنوات. te mbokk yi xool leen سيدتي raw na الموقرة fi أظنني أعرف السبيل man إلى naa تأويل xam naa yoon wi nga xam ne moom la وتأويل ñu firee gént gi إذا soo ma سمحت. joxee ndigal daal dinaa wax ñu fi ni ñu ku ko firi xel ma dem na ci Yusuf جاء ku المعبرون koy firi ñëw nañ لا حاجة لنا في تعبيرك soxla ñu sa firi yow tool fële firikat yi gént ñoom ñëw nañ يحيى حاكم مصر الإله. yàlla yi Misra bu mag bi Amin Xawtib na Arabi na dund ak jàmm هؤلاء أعظم ñii معبري الرؤيا في مصر. mooy borom xam-xam yi gën a mag ci أطلب Misra من di جناب Mali الحاكم te أن mi ni يقص firi رؤياه gént gi عليه kon bu ko defee na leen المعبد في تأويل firi الرؤيا. gént رأيت 7 بقرات سمان خرجت من النيل البراق. damaa gént juróom-ñaari gile juróom-ñaari nag génn ci niil bi ci dex gi ثم رأيت أن النيل قد جف. waaye jékki-jékki rek kii bi daal di وخرجت من feraat أرضه 7 بقرات عجاف. ba mu feree ba pare juróom-ñaari nag génnaat fa yoo xam ne dañoo yooy وهذه البقرات العجاف juróom-ñaari nag yi nga xam ne dañoo yooy بقرات السمان. ñoom ñoo lekk juróom-ñaari nag yu duuf yi بقرات السمان. ay nag yu duuf ah gént gi moom allahu akbar gént gaa ngoog de loolu ak Alioune maa wax ni ko waxal li nga gént ñu firil la ko tet ñoo gën ñooy firi ko di gént yi gën a mag ci dëkk bi nag waaye mbir mi daa mel ni jaaxal na leen de إن أذن لنا جناب Alioune maa wax ko muus la boo leen joxee ndigal daal فإن المعبرين يودون التشاور xam naa damaa yaakaar daal قليلا. dañoo war a waxtaan seen biir daal bala ñu koo firi gis nga أنا لا أمانع.
neen loolu tere ma leen فكروا ويتدبروا ما بدلهم nañu xalaat li leen seen xel jox ñu wax ko gaaw may naa leen nga gars yi Yuusuf de ko musaan dikkal moom wax ko ci taag waaye gars yi xalam nañ seen xel dara jàppul dara léegi alimaaw ku muus la mu ni daal damaa bëggoon nga may leen ñu ظاهرها أنها صادقة gént gi moom dëgg na أن يأتي بتأويلها waaye kan mooy indi gént firi bi nag ku ko xam هذه الرؤيا ليست كاذبة waaye fen de am na de لكن gént لا bi يخطر ببالي أي man de sama xel mi تحليل jàppul dara وتفسير waaye firi bi daal man xawma ko لماذا انقطع جوابكم؟ lan moo tax tontu leen لا يخطر في بالنا man de sama xel dara demu ci lu mën a firi gént gi قولوا أضغاث أحلام nee leen ay gént neexitu gént nelaw rek la wax leen loolu adxaasu axlaam wax leen loolu wax leen nelaw yu neex la rek loolu daa mel ni génnewu leen ci de mooy yàlla wax ne qaalu adxaasu axlaamin wa ma naxnu bi ta'wiil al axlaami bi aalimin ca aaya 44 ba ca ba tey surat Yuusuf loolu la leen ci wax de اعتقادنا أن رؤيا جناب أمنحوتب kilifa gi هي من gént أضغاث gi الأحلام ci adxaasu axlaam la bokk ومن mooy الرؤى deesi di nelaw المضطربة rek والمشوشة waaye ay dafa leeru tamit أضغاث الأحلام tag firi ay gént nag yoo xam ne adxaasu axlaam la mooy gént yu des di nelaw ñu mënuñu ko firi xamuñu ko الأفضل لكم أن تعترفوا بعجزكم عن da ngeen a war a wax daal li leen war daal mooy ngeen nangu seenu أي kële rek إنسان عاقل يدرك بسهولة أن ثمة تعبيرا لهذه الرؤيا nee na ko est-ce que dooma nit ku dëggu dana wax mbir mu yombe ni وقر يعلم أن معبري الرؤيا هؤلاء ما ñii di firi gént gi daal ñoom borom xam-xam yu mag lañ borom expérience lañ في مهاراتهم ci sàkk amul ni xam na ñoom لا شك yeewu la ñu أن xam lañ رؤيا جناب الحاكم صادقة لأخبروه بتعبيرها xam naa bu ko xamoon danañ leen ko wax أطلب منكم تأويل رؤياي li ma bëgg daal mooy ngeen عليكم firi أن gént تأتوني بالحقيقة wax leen ma dëgg gi loolu laa bëgg بهدوء جناب na nga الحاكم dal nag هذا dalal يضر بصحتكم lii day lor sa wér gi yaram baaxul ci yow أنا يمكن أن أطلب من جناب maa war a الحاكم bàyyi leen ma sax أن ñaan kilifa gi يعطيكم مهلة mu may leen tuuti ngeen dem dellu xalaat nag لا شك أن رؤياي صادقة sikki sàkk لكن nekkul ci هؤلاء sama يفشلون gént gi من moom أن يتمكنوا من تفسير رؤياي lu am la damaa yaakaar ñi mënuñu koo firi rek بطلب من mbokk yi السيدتين nee na kon dina léegi سوف sàkku ci أميلكم comme li ko yaayam sàkku léegi dana ko may buur dana ko may njabarkat yi bu ko defee ñu dallu tuuti may na leen ngeen dem xalaat li nga xam ni moom ngeen jàpp ci fi gént gi daal di koy firi kon buur bi may na leen benn diggante ginnaaw bi nga xamee ni yaayam sàkku na ko ci moom إنك قلت شيئا لكنت dégg ngeen li waa ji wax nee na bu fekkoon wax nga dara sax ñun da nga ñu muccal هؤلاء أن جناب يوزرسيف waaye mbokk yi ba tey يمكن Dinaarus أن mi ngi xalaat يأتيهم nee na man بتأويل xam naa ni xalaat naa ni ki ko mën a firi kenn rek la muy Yuusuf لا waaye nag هؤلاء ليس أي منهم من waaye أصدقاء يوزرسيف ñii ومحبيه duñ ay xarit Yuusuf amuñu kóolute ci moom gis nga ma ngay dund ak njabootam nag السيدة نفرتيتي لم تأذن neen na fa di jox moon ndigal pour ma firi gént gi لقد ظنت أنك أنت من يريد أن يعبر الرؤيا بنفسه daa yaakaar ni yow yaa ko mën a yow lay wax pour nga firi ko rek تعبيرا daa yaakaar ni yow yaa ko bëgg a firi moo tax أخبر الآخرين moo إذا tax لو ومن moo tax عليه joxu la ci ndigal man kan lay xibaar أخبر بوتيفار الذي رمى Potifar laa koy jox Potifar laay expliqué li nga xam ne moom moo denc moo denc ci bi ci kaso bi wala ndax Amin Xawtib سوف أفعل ذلك بالتأكيد nee na léegi daal li nga war a def daal mooy nga fexe ba tudd ko Yuusuf rek ñu xam ko pour nga wax leen dëgg rek ñu mën laa kii mu ne waa dinaa ko wax منذ 7 سنوات خلت juróom-ñaari at a ngi nii lan ma yóbbante woon ci bor man لا dama kaa أدري لما fàtte نسيت ذلك man li tax ma fàtte loolu man xaw ma ko metti na ma trop nag لقد دعاني إلى دين التوحيد woo na ma ci diine wéetal yàlla أخبرني بتأويل رؤياي على أحسن وجه وكل firil ma ذلك sama gént اللطف nam كل amee ذلك الحنان cofeel googu mu am ci كل man تلك المحبة mbëggeel googu mu am ci man ak ni ma yërëme ba firil ومع ma gént ذلك gi نسيت أن أقضي له man حاجة la nga طلبها xamee ni بهذا aajoom la الموسم. fàtte نسيت naa ko حاجة koo defal نبي waaw man kon fàtte naay aajo yonente ba yàlla ma yàlla rëbb اللعنة عليه ay waay yàlla na am rëbbeel waay ay waay tooñ naa sama bopp كيف لي أن أنظر في وجهه ثانية nan laa mën a jàkkaarloo Yuusuf di wax ak moom بيلاروس هذا النسيان ليس قابلا للغفران أبدا nee na ko yow kay fàtte gi nga fàtte kenn du la ko baal كيف لك أن تنسى حاجة nan nga يوزرسيف mën a fàtte أساسا yu aajo Yuusuf ca teraanga لا bi la شك defal عندي أن الشيطان اللعين هو من seetaan mi yàlla rëbb بهذا moo ma ko النسيان. fàtteloo seetaane ma ko fàtteloo أعرف كيف أعوض عن هذا القصور léegi nag gàttañ lu boobu danaa ko defaraat سوف أعوض عنه danaa ko remplacer ah mbokk yi kon gént gu njëkk gaa ngi noonu
buur bi woo nañ ñi nga xam ne ñooy labbe yi waaye télé nañ mënuñu koo firi wala waneegum nañ ak télé waaye buur baa ngi géntaat ñaareelu géntam allahu akbar ah daa mel ni geneen gént gaa ngoog de lan la génn juróom-ñaari gub yoo xam ne dafa tooy fees dell juróom-ñaari gub yu tooy waaye nga be gént yeneen juróom-ñaari gub yu wow gub bu ci nekk di lekk morom ba gub yu wow yi ñëw di lekk gub yu tooy ya allahu akbar waaw ويوسف أيها الصديق أفتنا في 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. يمكن الجزم بسهولة أن رؤيا سنابل القمح على علاقة برؤيا البقرات. جروم ñaari gub yooyu ma gisoon am na jokkoo bu mu jokkoo juróom ñaari نفس السنابل الخضر الملأة. waaye juróom ñaari gub yi nga xam dafa fees dell ca tooy السنابل اليابسات. am na tamit jokkoo gu mu am ak juróom ñaari nag yi nga xam ne منامين متشابهين في ليلتين متواليتين. ñaari gént yu tegaloo ci ñaari fan. يمكنكم الآن أن تكفوا عن أباطيلكم وأقاويلكم الفارغة بأنها أضغاث أحلام. di wax naan adgaasu axlaam ay desit nelaw la. أريد منكم تأويل رؤياي. dama bëgg ngeen firil ma gént. إن كنتم عاجزين فاعترفوا لأقرر ما الذي سأفعله bu ngeen بكم. tëlee nag wax leen ma man na. إن أحصل على تأويل رؤياي الليلة man dinaa seet ku ma ko firil. فسوف أزج بكم جميعا في السجن. léegi guddi gi tey gii laa leen may su ngeen ko firil yéen ñëpp laa dugal ci kaso bi. ah mbokk yi gars yi nag ñeentoo nañu allahu akbar ñu ngi def débat bi nag عندي أن رؤياكم صادقة man xam naa ne sa gént gi moom dëgg la لكن هؤلاء عاجزون عنها waaye ñii dañoo tële mënuñu ko de mënuñu ko firi إذن kon luy pexe mi bu loolu amul إن لم تحصل على التأويل buñ ko firiwul daal li ngay def mooy فستتمكن من توبيخهم. di nga am doole ci weer leen فرصة مؤاتية لكسر bu ko defee tamit occasion la pour nga mën a jëflante ومعبري ñoom معبد آمون أيضا. bu ko defee tuutal leen xam ne ñoom ñëpp ñu doy di يمكنكم أن تبقوا مصرين في طلب تعبير رؤياكم. bu ko defee ñu des ci jéem a firi gën ko أيضا لا آمل منهم جوابا. man awma benn yaakaar ci nan danañ ma tontu man loolu man buur bi loolu la wax gis ngeen ma mbokk yi ña nga ca musallas ak yooyu yëpp waaye xool leen ndax dana jariñ cey borom leel yi daal la ñu war a wékk rek comme nañu wékkoon sa waay rek waaye mbokk yi ba tey Binarus mi ngi xalaat sàkk woon na ci soxna si waaye mi ngi sàkkuwaat سيدتي المعظمة soxna أتسمحين si لي؟ doom ma may ndigal ma wax ماذا؟ loo bëgg a wax تريد أن تقول إنك تعرف da ngaa السبيل bëgg a wax إلى ni man تعبير daa الرؤيا am من yoon wi حاكم؟ ñuy هو firee فعلا gént كذلك سيدتي. nee na ko loolu waaw mën naa ko de xam naa ko de Binarus لا تتدخل في هذه الأمور. bul jéem a dugg ci mbir mi لا dafa dangereux تكن de إثارة سخط الحاكم. bul jéem a feeñal mbiru atte bi buur bi wala sax ngay doyadel mbiram mbir mi moom xajoo fi diggante bi xajoo fi dangereux affaire état moom borom boobu ndaw bu mu ci dugg حسن lu ngeen gis تعبير هذه الرؤيا غاية في الصعوبة. لقد عجزنا عن تعبيرها. ñun lott أقصد nañ mënuñu أن ko de تعبيرها محال. سيدي lii jomm na mënta nekk أسألك أن تبهي لنا الليلة. waa di ngay ñaan nga may ñu benn guddi mayaat ñu benn guddi rek allahu akbar mbokk yi lii du zulmaaniya سأعمد إلى أرواحكم وأنتزعها danaa بنفسي. sukkandiku seen لقد ذهبتم بهيبة المعبد. nee na ko yóbbu ngeen suñu teraanga ak suñu dignité bi ñu amoon xeebloo ngeen ñu suñu bopp waaye naa sukkandiku seen ruux nag ngir ñaanaat وكذلك سحرة معبد آمون يطلبون من جناب الحاكم أن firikat yi يمهلهم ak ليلة njibarkat واحدة. yi ñoom nee nañ nga mayaat leen geneen guddi لن أعطيكم أية مهلة. dama leen لقد may benn أمهلناكم dal سنوات عسى أن تشيروا علينا ay بالحل في at ساعة nekk العسر. ngeen ak ñun
يجب أن تفسر رؤيا الليلة. يا جناب الحاكم، هؤلاء طليعة المعبرين وسحرة مصر الموصوفون، إن أمهلتهم سيؤولون رؤياكم. لا تتحسس، هؤلاء جماعة يأكلون كالفئران، يأخذون المال خلصة ولا ينفكون يقلبون ثروات أهل مصر، وعند الحاجة إليهم فإنهم يعجزون حتى عن النباح ككلاب طيبة الشهيدة. رجاء عليكم ألا تغضبوا، هذا ليس جيدا لصحتكم. على هؤلاء أن تتحرك اليوم ألسنتهم بالجواب، وإلا سأعمد إلى إعدامهم على النباح ضربا وجلدا بالسياط. كن حذرا جناب الخماو، اليوم لن يكون أحد بمنأ من لدغتي. لا تستمرن في الدفاع عنهم. أرجو منك سيدي أن تبقى مسيطرا على نفسك، حالتك تزداد سوءا. خذوا هؤلاء جميعا إلى السجن، لا يفرج عنهم إلا عندما يقومون بتفسير رؤياي. سيدتي، هل تسمحين لي بالكلام؟ ماذا تقول مجددا؟ أنا أعرف سبيل حل هذه المشكلة، يجرؤ لها عن الكلام فجناب الحاكم غاضب بشدة. وهل أنت عالم كلا، أنا أعرف معبرا قديرا. بيناروس أعرف حرج وخطير، كان قولك سخيفا فأنت المسؤول عن مصيرك. أنا واثق أن ذلك المعبر سيتنبه. سيدتي، أطلب من حضرتك أن تأتي في الكلام. هيا خذوهم. أمن حاطب ماذا تقول؟ هؤلاء كهنة معبد آمون. توقفوا، إن السيد بيناروس يطلب باسمك أن يعرض عليكم أمرا. قل بيناروس. أنا أعرف سبيل الخروج بحل مشكلتكم. أنت تعرف من يتمكن من تفسير رؤيانا؟ أمر مخجل. اذهبوا وطموا أنفسكم في النيل. سحرة معبد آمون وأعظم المعبرين هم أفواههم في حلها، بينما بيناروس الساقي يعمل في إيجاد الحل لمشكلة المستعصم. حسنا، من هو بيناروس؟ إنه عبد عبراني وهو الآن موجود في السجن. قلت إنه عبد عبراني في السجن؟ جناب الحاكم، عندما كنت أنا وأبوبيس داخل السجن رأى كل منا مناما، وهذا الشاب السجين فسر لي رؤيا أني سوف أنجو من السجن، وكذلك فسر رؤيا أبوبيس بأنه سيموت ويعلق، وقد تحقق التفسيران بعد 3 أيام. بيناروس، هل تعلم ما هي عاقبة من يسخر من الحاكم؟ كن مطمئنا سيدي الحاكم، كن مطمئنا. ولكن ما الذي يقوله بوتيفار؟
إنه يقول الصدق والحق. kooku daal xale bu góor la buy wax dëgg. يخيل إلي أنني أعرف ذلك الشاب. daa mel ni xam naa ko de daa mel ni xam naa ko mbokk yi diggante boobu léegi juróom-ñaari at la ba juróom-ñett ndaxte mel na at ma Yuusuf tëddoon na ko ba pare ba muy waaj a jeex mu juum ju dalal ko juróom-ñaari at. سوف أمهلكم حتى الغد لتأتوني بتأويل رؤياي. danaa leen may ba suba ngir ngeen ñëw firi ma gént. رائحتكم تذكرني بما تخلفه الأبقار من القذائف في محيط النيل. la nga xam ni mooy neefere yi doon génn ci ca nag ya. أمهلكم حتى الغد لتأتوني بالجواب. naa leen bàyyi ba suba ngeen andi ma gént firim dégg nga li ma waxam lagg leen ayoo ah lam leen xas na leen de xas na leen de nee na yéen a ngi may xeeñ neefare yi nga xam ne moo doon génn ca dex ba. لا تهدروا الوقت. bu leen xaar اذهبوا برفقة bu leen jeex إلى سجن bu زويل. leen yàq waxtu wi. واستخبروا àndal ak تفسير رؤياي. àndal ak général bi ngeen dem ca kaso ba andil ma ki nga xam ne moo mën a firi gént gi. allahu akbar. kon gént gaa ngi noonu mooy tolloog ci aaya 46 surat Yusuf ayyuha siddiq aftinaa fi sab'i baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijaz wa sab'in sumbulatin khudrin wa ukhra la'alli arji'u ila an-nas la'allahum ya'lamun. أنا اشتريت ولدا بهذا الاسم لبوتيفار. daa mel ni xale boobu ngay wax daal am na ay at yoo xam ni jëndoon naa benn xale Potifar laa ko jëndaloon mu ne waaw xale boobu day moo màgg tey moom la. إلى سجن زويرة تحرك. départal dem ci kaso dañuy wax Zawira gis nga kon liñ bëgg mooy ñu fatwa leen ci juróom-ñaari nag yoo xam ni dañoo yooyu di yàq di lekk juróom-ñaari nag yu duuf waaye mbokk yi gis ngeen Yusuf ci kaso bi ma nga ca nit ñi rek moom di leen toppatoo ko taxawu من أنت؟ ماذا تريد في هذا الليل؟ حسنا اسمع كل قائد كدم إنه قد جاء هرم قبل الحاكم أمن حوتب الرابع. انتظروا قليلا جناب القائد. القائد هورين هوب ينتظر الإذن بالدخول. افتحوا الباب. هورين هوب دفاي ساكو ndigal pour dugg si mun ko ayo dugg si nga mbokk yi li leen indi nag mooy Yusuf firi leen gént gi. ما الذي جاء بالقائد هورين هوب في هذا الوقت من هورين هوب لولا في عندي heure bi. إن أوامر الحاكم يجب أن تنفذ ليلا أم نهارا. ndigali kilifa gi dañ ko war a wéyal te mooy buur bi ndigalam moom wéyal rek moo tax kii lañ yónni pour mu ñëw. بيلاروس ما الذي جنيته ثانيا؟ بيلاروس loo fi wut loo defaat xanaa dañ lay tëjaat kaso. déedéet جئنا لنقابل يوزرسيف. dañoo war a jàkkaarloo Yuusuf gis ak moom ndax dañoo am ndigal bu jógee ci kilifa gi ñu war a gis ak moom am lu ñuy wax waxtaane ak moom. ay mbokk yi gis ngeen Yuusuf moom guddi du nelaw mi ngi ci jaamu yàlla rek mbokkam yi rek di leen taxawoo ko toppatoo waaye Yuusuf daa mel ni xaw na koo xàmmee waaye dañuy wax fakk naa la koo gis ngeen gisante ngeen ko xamoo mu ne yow fakk naa la de mooy am na daal fu ma la xaw a xàmmee. allahu akbar mbokk yi moom de yonente bi yàlla dund yàlla yàlla aar yow la kan yow la yaay kan yow loo bëgg xàmmeewu ko ndeysaan Yuusuf xàmmee ko man maay Binaarus mi bàyyi mi sàgganoon li nga xam ni bàyyi na la nga xam ni moom nga ko santoon. ما هذا الكلام الذي تقوله؟ wax ji nga wax mooy la maa ngi jégalu baax Yusuf. baal ma قصرت في تنفيذ طلبك اليسير. damaa gàttañlu ca la nga ma yóbbante woon ma fàtte ko wax buur ba. أنظر في وجهك لشدة خجلي. xaw ma nan laay jàkkaarloo yow sax di la waxtaan ak yow. ليس في محله. nee na ko yow fii nga am fii place u kersa waay yooyu daa am fi nga wax ne nga am kersa amul problème. لم يكن نسيانك عبثا. فقد noonu nee na ko fàtte nga fàtte du ay jaaxaan de. حصلت أيضا على فرصة للعبادة والتزكية.
na yàlla dogal na bi ma fàttee tamit juróom-ñaari at it góorgóorlu naa ci jaamu yàlla baax a baax. nee na ko waaw lu la fàttali sa Yuusuf nee na dinaa leen wax après. لقد أرسلني إلى هنا حاكم مصر أمنحوتب الرابع. kii nga xam ni mooy xaakim Misra moom a yónni mooy Amenhotep ar-Rabi buur bi. daa am gént gu mu gént bëgg nga firi njabarkat yi yëpp tële nañu lott nañu mënuñu koo firi xamuñu lu muy firi ñoom la béy. لولا أن الحاكم رأى تلك الرؤيا فلعلنا. waaye bu la gisoon day moom buur bi. صدقني يا يوزرسيف. حسنا. bu dul woon li ma ko gis sax kon duma la fàttaliku. nee na ko léegi waxal li mu gént. رأى الحاكم في نومه أن 7 بقرات سمان قد ابتلعتها juróom-ñaari gileem juróom-ñaari nag yoo xam ni dañoo woo yooy di lekk juróom-ñaari nag yu duuf waaye tamit juróom-ñaari gub yu wow daal di lekk juróom-ñaari gub yu tooy xet. بإذن الله الواحد ومشيئته فإن ci ndigalu yàlla ak ci kattanam lii dinaa la ko firil. nee na ko bu ko firil lu dul mu sécuriser la ne dana la mu waru la ni dana la génne ci kaso bi. nee na ko yàlla du ma xamal lii ba pare ma koy nëbb ca nit ñi soxla. waaw lii li ci nekk rek ku nekk say jëf la yàlla def. soo demee ne ko di ngeen jàkkaarloog juróom-ñaari at yoo xam ni atu naataange la kon na ngeen ca bay lu ngeen bay na ngeen ko denc. la ngeen ci lekk leneen la ngeen denc ko ginnaaw loolu am na juróom-ñaari at yoo xam day ñëw nekk juróom-ñaari at yu bekkoor la ngeen jotoon a denc na ngeen ko jëfandikoo ci la nga xamee ni mooy juróom-ñaari at yooyu. allahu akbar waat naa ci yàlla ni lii mooy firi gi d'accord naa xam naa ni njibarkat yi ak labbe yi dara xamuñu ko dañoo tële. wóor na ma ni Amenhotep dana kontaan ci jëf yi man kontaan naa ci de wóor na ma. dinaa dellusiwaat nu mu gën a gaaw incha allah bu ñu fàtte nag boo demee de ñu du ma ko def maa leen ko dig danaa dellusiwaat bu fàtte sa mbokk yi nga fi nekkaloon nag de bu ñu fàtte de. allahu akbar mbokk yi ñun ñëpp mag nañ léegi. ndimbalu yàlla léegi rek ma ñëwaat yéen incha allah. allahu akbar mbokk yi gis nga firi na gént gi ah waaye gars yi gis ngeen ñu ngi seen débat bi gisuñu dara ñoom fi ñuy wëre du foofu. ñoom dañoo amee lu ñuy wax zulmaniya ak lëndëm la ñu am te mbir mi moom nuraaniya la leer la rek leer gu jóge suñu borom xam-xam bu yàlla de xamle la du ak lëndëm du ak njibar yàlla ci yàlla musal gis ngeen seen cuuraay yi yëpp ci alaamaat yi la yi ñuy jëfandikoo ndeysaan ah waaye église ba day ñoom ba tey ñu ngi bëgg gaa yi parce que mënatuñoo dem dellu ñoom tamit mënatuñoo dellu kilifa gu toll nii jiite dëkk bi di borom xam-xam ñu ne borom xam-xam ci amoo xam-xam ci lii. gis ngeen ko mi ngi Amenhotep lala alixmaahu sëriñ bi gën a mag ci dëkk waaye tële na ci xam li moom xamu ko ñeneen ñoo koy defaral moo taxit buur may leen jàmm. daf nañ débat bi mujj de waxal waaw. هذه العظام وحجارة النرد xeer yi عن تعبير الرؤى ak yax yi lottu na ci firi gént gi wallahi. yow yaa lott wala xeeree lot. يقوله الكاهن الأعظم. li wax ji am daal mooy li wax am mooy li waa ji wax. نعترف بعجز. ñun nag ñuy firi këru gént ñun nangu nañu ñoo tële mënuñu. في الأيام القليلة الماضية li ñu fekk ci jamono yëpp القديمة وأديان مصر السابقة ci jaar-jaar yi fi jaaroon ci Misra. بقرة بالسنة ثم ماذا؟ ذلك لا nee na ko niñ daan firee nag daal mooy lu jëm ci wàllu ay kii. هذا الشاب السجين. nee na man xam naa xale boobu xam naa ko. يفسر رؤيا أمنحوتب. man xam naa ni mën naa firi gént gi moom. تفسيره لرؤيا بناروس وأبوبيس. gis ngeen xanaa déggu leen ni mu firi woon géntu Binaarus ak Apis. فكثيرون قاموا بتفسير المنامات. ñu bëri danañ firi ay gént. يوزرسيف فما المشكلة في ذلك؟ waaw mais bu dee Yuusuf moo ko man kay amul problème léegi nañ dem wax mu ñëw firi ko ñun ñu wane ne mënuñu yaa dof xanaa gisoo problème bi ñu nar a jural kon gisoo ni mu weddee woon xërëm yeeg yooyu ak yàlla yi ba pare nga naan da nga koy kii waaw problème dina am nag waaw mënut a ñàkk waaw problème am comme que moom dafa woote woon ci leneen lu wuuteeg lu ñu woote ah buñ ko waxee rek moom boo métul ñun kon danañ suufe xale bi moo tudd Yuusuf moom day woote ci tawhiid wéetal yàlla bu fekkee ni woo nañ ko mu firi gént gi rek
kon yàlla yi moom dañ leen not ca danañ suufe nit ñi dootuñu leen considéré mbokk yi Binarus dem na ba ñëw ànd ak Horin Hop général bi léegi lan la jëlee ci Yuusuf gis nga ni ko buur bi di xaare li mu sol lu rafet li ndeysaan Binarus قل لي أتيت بتعبير الرؤيا أم لا؟ ndax andi nga firi bi إنه مفسر عظيم. waaw andi naa ko de waaw waaye firi gu yéeme la nag firi na ko firi gu yéeme. حسنا ماذا قال؟ lan la wax. قال يوزرسيف nee na السمان والسنابل الخضر الملح juróom-ñaari nag yu duuf yooyu ak juróom-ñaari yi nga xam ne mooy gub yi day wane ni juróom-ñaari at yoo xam ne danañ ko dëgmal bépp naataange xéewal daal di ci am waaye juróom-ñaari nag yu yooyu ak juróom-ñaari gub yu woo yi mooy firi juróom-ñaari at yoo xam ni ginnaaw ba lay am muy juróom-ñaari atu naat bekkoor mu ne lii lay firi loolu muy firi lii moo gént gii daal moo méngoog la ma firi gii moo méngoog la ma géntoon lii mooy firi gi. أنا أؤمن بأي شيء يقوله هذا العبد العبراني. nee na ko man lu waa ji wax mos naa koo gëm naa ko baax xam naa ko da ngaa xam xale bi xanaa. xam naa ko baax. أعرف أمورا كثيرة بشأن هذا الشاب. xam naa yu bëree bëri ci xale boobu. cey firi na ko de. Binarus. ألم يأتي هذا السجين على ذكر الحل والحقوق دون المجاعة؟ est-ce que andiwul ci ay solution maanaam léegi nag problème yi lan moo koy lijjanti. والادخار في سني nee na da ngeen di sukkandiku ci juróom-ñaari at yu njëkk yi ca mbay mooma ngeen denc ko bu leen lekk lépp ngeen am lu ngeen ci denc pour at yeneen juróom-ñaari yi ñëw ngeen mën a dundee la ci des solution baa ngoog nee na ko lii nag mooy solution lii moo ànd ak xel waaye nag waaye mboq ak dugub bu ñu ko dencee mën naa yàqu léegi nag li ñuy denc kon il faut ñu am solution beneen solution mu ne léegi kay li nga def mooy wooye xale ba ko firi rek pour mu wax solution bi damaa bëgg a jàkkaarloog xale boobu pour mu ñëw ma gisee ak moom andi leen ko fii ma jàkkaarloog moom waxtaan ak moom ndaxte li ngeen ma wax yëpp gëm naa ko gis naa ko moom mi jàpp naa ne mooy la ma géntoon waaye nag solution laa bëgg maanaam li nga xam ne mooy li jënti nag loolu léegi nag Alex kii nee na leen na ngeen nëbb nag li nga xam ne mooy firmi ndax gaa yi la bañ cee sukkandiku ñoom njabarkat yi. في أن تعبيرا حكيما كهذا هو wér na ma ni firikat bu mel nii daal على وجود أرخماه firi gii bu ko firee moom dana dal ci kaw dana nekk ay yar yoo xam ne dana dal ci kaw waaye lii yii danañ lott de buñ ko firee day xam naa ni seenu tële dana feeñ seenu matat dana mel nee na man daal mënatuma xaar Alex Maaw jàkkaarloog moom loolu rek laa yàkkam